C'est la recette, c'est les poussettes. Boule nuit ken, boule langue ken. Boule gagne kese n'a bugue gain. Boule se gâte fait pour fujang ken. Se gâte fait, bob oui metti. Commerçants, maires, marchés, ils ont des gens qui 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 ont des gens q
metti wonna nak parce que tamit nga ñëw ni di rek damay organiser ben association damay togal talibé dina am lu gëm am lu gëm dawoos mi moko dina ci xelam mo xalé bu baax xal ko jara ñaanal parce que man xalaatuma ko keneen xalaatuko su démé nak ba xalaat yi dang koy ñaanal momit yalla bayiko fi dem ko dara jaal da bu baax la assalamu alaykum man la Ousmane Ndaw dem ko xam ci dawoos le OZ production parce que yeen mom yag nañu liguey sax ba ESA wa dina fa ñu seen affaire yu baax tay nak yeen nga ñew fi ñu woy naan and taxaw suñu askan ñu groupe la bo xamne ñu ko formé yagul mais def nañ ci lu bëre lo xamanteni am association def ya def ñu parce que ñun li def ni xébuñu ko don na lu reuy ci ñun sa chaque jour day ñaan suñu borom affaire yi gëna dépasser fi ta suñu borom tam mo ngi yoon bokkum parce que premier jour bañu commencé wuñu dara zéro lañ commencé zéro di gorgol tay bo mu jour li bañ ci def lu nek sank ma lay dégg nga ngay goy laj estimation bi xaas bi essence bi sax non ko calculer sax légui dépassé nañ waaw do mëna ay xaas di dem ni mi duggé non lay génné waat yagul ba paré ñu jël ay ci kilifa jital len ci melni pat tam fa jox ci ak mom mi tobi na lool légui faam bi donc baax ay ci suuf parce que man bi moko xalaté automatiquement ligéem bu lim ligéy ci fonda lu baax motax ma jikko xalaat ndax ba ca guddi gog non ñu nga xalaat mom bokk na tour yi ñeek bind parce que tamit mu dafa lu baax daal lu li motax mu dugg ci ñu ko fekk ci lu baax ñu xel dem ci mom automatiquement nak dawa ngay ci suuf xamtan moy ni wañ ci xel dem ci mom ñu xey rek ci lañ dem ci ñom gis leen rafet lu ko bu ko legi fa né aya sax mais mom dañu tous aya bu may aya ci kër ko xamné ni mom ko neeku dina ko gérer ñu nek talibé yi muy dimbali amana bu ñewul peut-être dina am luñu manké mu ñew japp ci non ñu lool moy base bi lool moy suñu tank lool mo tax tay yi dëgg tay wa ngaay yépp gis nañ affaire yi ba paré diko rafetlo da ñu ci gis avancement parce que tay ñun tay yi amna fu ñu warona dem xawma ba xam temps bi dañu ko mayndé amna benn association bo xam dañu tamit ñi la doon suñu rak ñu tamit ñu koy def di ñu yob ci nak daal dañu fa dem tamit jël suñu xéewal yi ñam dafa leen ci encourager leen ñu dem parce que defu baax dafa yombul parce que ku nekk dañuy xalaat lu nekk waaw tay buñu jogé fofu tamit ñoy wax ci li nga xam dañu association yëmul ci paré wu sax bu ñam léegi koo gaa ngi ñëw am na initiative boo xam ne bëgg nañ ko cee def yi dina am doole commencé nañ cio communiqué et tout pare tamit di ñaan chaque jour que ñun ñu feebar bi jógee na fi waaw te bu ñu jógee ci koor gi tamit bëgg nañoo song loo xamante ni tamit lu rëy la ci ñun peut être koñ ba ñu nekk fee mooy ngéwal ñoom ñoo ngi soog a taxawal a jàkk ñu soog a taxawal jàkk te jàkk doon loo xam ne néew yàlla la ñu fay jaamu yàlla ku ci def dara moom doo ko rëccu te amaana ñoo ngi naan ku ci jaamu yàlla wala jaamu suñu borom nangu sax lañ ca defoon peut être di ci am dara jàkka jooju tam bëgg nañ cee taxaw ba jàkka jooju nu mu gën a gaawee rek loolu noonu mu sotti inca allah ci loolu lañ ci loolu lañ nekk daal waaw loolu lañ nekk sax waaw bu fekkee tamit ba mujj nga tëjaale waaw tamit togg yi rassemblement dajaloo bi rassemblement bi dajaloo bi sensibiliser ñëpp ñu respecter affaire bi feebar bi gaaw fay jóg
gaaw nekk si leneen moo lay ñaan, ñaan yàlla ko ñu ci waaw. Dëgg yàlla xalaat bu rafet la daal, te sa mbokkum jullit bu nekk ci ay xat-xat comme jamono bi ak mbas mi taalibe yi wa suñ bëggee génn ci guddigi mën na nombaay jafe-jafe lu passé rek daara fa ci bi si. Dëgg yàlla ku leen jàppale ci lu mel nii dëgg yàlla daal loolu moom rafet na lool daal. Lu ngeen ci man ci defal leen ñaan daal, man danaaw kii rek dafa kër ga la ko doon defaree tey fan yëpp sama doom foofu lay dem ci ñoom ci ànd ak ñoom ci liggéey bi ba tey ñu ñëw kër ga def ko quoi. Mais ma rafetlu nañ ko lool daal man naan leen daal lii moom wax dëgg yàlla xam nga kan moo leen ko xalaatal, kan moo leen jox xel mi waaye xel lu rafet a rafet a rafet a daal. Sa mbokkum jullit moo xam ne yitte woon na lu mel nii mu di surtout joxe aw ñam ngeen boole seen ñax seen doole seen temps lépp def ko ci daal soit tala moom lépp lu ngeen leen mën a defal daal ci ak ñaan daal pour yàlla fay leen te yàlla dimbali nu yéen itam ngeen def ci ñaan ba mbas mi suñ borom gaaw jëlee ko fi daal jëlee ko ci àddina bi yëpp parce que jëlee Sénégal gi te jëlewu ko ci àddina bi itam ba léegi jafe-jafe baa ngi fi kon nag na ko jëlee ci àddina bi yëpp daal ñëpp daal. Xam nga ñu suñu yore ba pare te war a li ñu soxla lépp lu jógee ca kaw te kenn mënatul a dem ci kaw itam ba léegi daan xat-xat baa ngi fi daal kon ba léegi day def daal na ñaan daal suñ borom daal saafara ko fépp daal. Ñaan suñu tarkee alquran ñaan la jëlee ko ndax amuñu alquran. Dëgg la te man lépp nag. Dëgg la ñu ngi ci booba léegi ñu ngi wàcc ñu ngi jàng ñu ngi ñaan. Dëgg la lu soob yàlla nag yàlla lu ko neex def. Dëgg la léegi li mu wan jamono yi maa moom sama jamono. Lu ko neex defal. Loolu tam ñu ngi koy ñaan ci mbaaxam gi yërmandil. Mu dindil ñu ko fi. amiin yaa rabbal alamin. Yéen def yàlla may leen wér. amiin yaa rabbal alamin. Carton. ak gudd fan bu ngeen yàgg ko def. amiin yaa rabbal alamin. ndax dara dafa gënul joxe aw ñam. maanaam joxe aw ñam ndax Cheikh Mamadou Fadel radiallahu anhu daan wax naa. topp yàlla ci jàkk ja. jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi. maanaam jaamu yàlla yëpp dara gën ci régle benn biir. régle ab biir julit. moo gën tabax téeméeri jumaa yu ñuy jaamu yàlla. benn rawaay wax ni moo gën tabax ñeent fukki jumaa yu ñuy jaamu yàlla. maanaam régle biir moo ko gën. régle benn biir. rawatina nag biir boo xam ne ka nga koy régle. mi ngi jaamu borom subhanahu wa taala. xam nga sëriñ bi dara masa wax naa mag ngi baa du ngeen yàq dugub. ñu laaj ko ni ko lu yàq dugub xalaat muy toggul ëpp dem nga tuuri ko mu ne leen déedéet nuru na ko waaye loolu du yàq dugub. yàq dugub mooy nga lekk di fo ba mu rees. loolu mooy yàq dugub. kon nag ñi nga xam ne dañuy jaamu yàlla. nekk topp téer yàlla bi. nekkal fi jullit yëpp. ndax bu nu jàngul alxuraan jaamul yàlla. àdduna moom daanaka di dalal di wax. alhamdulilah rabbil alamin yéen ñi def lii. yàlla na yàlla fay leen. yàlla na yàlla kartanal leen. te lii yàlla na fi yàlla jëlee. gënalu nu gënalul kenn nag. waaye yàlla na fi yàlla jëlee ci barke alxuraan. yàlla mi nga xam ne moo ko wàcce. yàlla na fi sa borom yàlla jëlee. di daal yéen ci yàlla Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. barke alxuraan kërëm. yàlla na yàlla fay leen ci barke alxuraan jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ndax. boo ñëwee ci nit ñu yàlla may. da ngay wax sa soxla. ndax mu mën a faju. ndax xale yii ngay gis nii dañoo nekk ay gone te jamono yi dafa xaw a doy waar tey suñ jugoon di yëngu ci leneen loo xam ne safaan wala mën na ni àdduna bi ëllëg mën nañ jàpp ne du jàkk ndax ñoom lañu yaakaar ñu ay xale rek nag lii taxul ñu yëngu ndax dañoo am seen kuréel goo xam ni dañ koo sos samp ko tuddee ko ànd taxawu suñu askan ban ko xalaatee tamit dañoo gis ni am na mag ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi lépp lu ñuy def yàlla rek moo ci tax ñu jël yaay Adiaratou Fatou Diop Diallo mii muy seen yaayu daara di seen yaayu association ñëw seet si ma ne ma kat yaa ñu mag yaa ñu jiitu ci wàllum association bëgg nañ nga gunge ñu ni Adiaratou Fatou Diop Diallo nekkee suñu yaay nekk suñu baay mën leen ah ay ndaw de bu ñu yëngu ci loo xam ne lu neex suñu borom loolu ñun day dal suñu xel ñoo ko waroon a xalaat comme que yéen nag xalaat ngeen ko xëy na dafa tombé nag mbas mi am ñu jàpp ni ñoom ci xale yi seen xalaat parce que loolu lañ wax sama saal ni ñoom danoo jàpp ni taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara yi te ñu ne couvre feu dafa am kenn mënatul a génn ñoom jàpp na ni lépp lu ñuy njëkk a def ci askan wi ci ñoom la jëm non seulement ay xale lañu alxuraan la ñuy jàng mais jàpp na ni am nañ yaqin ni bu ñu defee ñaan ñoom xale yi yàlla du yàlla du ko delloo. ma leen xaw ma ne ku leen digal loolu waaye wax dëgg yàlla man de xam naa lu ma ci mën ak lu ma ci mënu dinaa ko def mais xam naa ni seen yaayu daara moom ni ma ko xamee xam naa ni incha allah dina leen gunge ci loolu ma ne leen nag bu ci dara caaxaan am bu ci dara lu dul yàlla am bu leen ci seet leneen loo xam ne neexul sunu borom soo leen ko defee daal ci yar ci teggin ak ci bëgg seen askan suqaliku rek ñun pare nañ pour jàpp ci mais suñ ci gisee leneen lu ci bokkut ak loolu am nanu fulla yoo xam ne leen dellu ginnaaw kon nag oustaz
seen ñaan rek lañu yaakaar. Mbas mi yaakaarun ci keneen ku dul suñu borom ak seen i ñaan, mais yaakaar nañ ci alxuraan, ndax alxuraan moo njëkk moo mujj. Te lépp luñ ci yàq luñ ci fas ya am nañ ci yàqin yàlla mën na ko dogal. Donc daal ñaanal ñu xale yi yàlla def leen ñu nekk ay mag yoo xam ni mag yu am ñam la ñuy doon, ndax nag xale lii lañ ci soxla. Parce que nag jamono ji oustaz tas na lool, xale yaa ngi ci leneen, waaye buñ jugee ci lii rek ne ci dañuy ñaan yàlla, yàlla bu leen seytaane fëkk, yàlla bu leen dala détourné. Loolu nag bu ñu ñëwee ci fu mel nii dañuy sàkku ñaan rek, ngeen ñaanal ñu yàlla defal ñu sutur. Pour benn information bañ leen rëcc si ngaay, abonné leen suñu chaîne YouTube NTV Sénégal, bañ a fàtte activer cloche bi pour mën a jot notification yi.